ñi ngi kontaan ci président Macky Sall di ko sant di ko gërëm mais di ko ñaanal lii mu sumb ci Sénégal yal na yàlla buur bi jàppale ko ba mu eggale mébétam ci Sénégal ma ne Macky Sall le président de la République du Sénégal képp koo xam ni kii bëgguloo gis li mu def doo xippi Sénégal am na lu fi Macky Sall def loo xam ne nii man nii day Moustapha Niang nga xam ne fekk naa Senghor fekk Abdou Diouf fekk maître Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall bi nga xam ne dafa judd après indépendance def na ci Sénégal loo xam ne nii bu ñu waxalee yàlla kenn musu ko fee gis ci yërmandeem ci vision boo xam ne bii mi ngi xool foo xam ne fii sax manam eggagu fa te incha allahu taala yàlla dina ko fa eggale parce que sénégalais incha allahu taala kon loolu dañ lañ koy xamal ñun waa Soumbédioune ma ne ñun ay APR lañ nëbbatuwuñu làqatuwuñu parce que nit ki nag li nga gëm da nga koy wax ay APR lañ ay Benno Bokk Yaakaar lañ ay Macky Sall lañ ak ñi ànd ak Macky Sall ñëpp ñu ngi ci seen ginnaaw di jàppale monsieur le président jàppale ko ci wax ak jëf ak di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko wér ak kattan ak ñi mu àndal li ñu sumb ci Sénégal am na lu ñu ci def am na lu des li des yàlla na leen yàlla kattanal ba ñu eggale ko jàmm. bu ñu kenn woowati ci lu ñu xamul nañu xam loo xamante ni suñu dëkk fan la jëm ak fu ñu bëgg yóbbu suñu dëkk ñi fi nekk ñu gëm yàlla doyloo leen ñu bàyyi wax ji bari ji nit jóge fële naan diw sàcc la dafa yomb dag ñuy firndeel lan lay sàcc nit jóge fële naan dinaa leen defal seen mbir fii barki Dembo Njaay la fi benn nit ñëw nax leen ci ay financement yoo xamante ne marché Soumbédioune waroon na ci am 17 millions ngeen jël seen këyit jox ko benn doxandéem mu dem encaissé chèque bi yàlla moo ci def jàmm kon ñun waa Soumbédioune nañu nekkaat nit te xam ni sunu njariñ mooy ñu ànd ak le président Macky Sall ki fi ñëw nag xamaguñu lan lay indi ki fi nekk nag xam nañ lu mu indi président Macky Sall ñun ci géej gi le ministre Aliou Ndoye ngi tey bu deen président lu mu fi def joxuñu ko suñu suuf bii mu def ko moomeel dañ ko jox suñu suuf mu defal ñu ci quai de pêche pour ñu koy jariñ am na ñoo xamante ne bañ ci tolloo bañ leen joxee suñu suuf moomeel lañ ko def tey jii machine gaal yi nekk Soumbédioune président bu xëyoon du nangu par machine kër yu bari tas suba président ñun ñëpp kenn ku nekk mën nañu xoj parce que kenn ku ci nekk yoral nga ko 300 millions fayul mais tey ñu taxaw fii di bëgg am xel ñaar ñu bëgg ñu xaaj suñu diggante ñun nañu gëmaat suñu bopp xam na suñu réew mi ñun sénégalais yi ñoo ko mën a defal du ma Samba du ma Demba réew mi santul Meng santul Fall santul Diop Sénégal la sant Sénégal nii nag mu sant ñun sénégalais yi dañu jëndee suñuy carte ñu jàppale le président Macky Sall ñu falaat ko mu àggali 5 ans am bu ñu demee nag ba 2024 lu ñu diggante ak moom gisuñu ko ñun ñoo moom suñu bopp bu taxawee ñu ne ko duñ la jox 3e mandat mais bu ñu kenn dugalee 3e mandat te ak suñu bopp maa ngi yemale fii wax ji. damay nuyu d'abord sama mbokk yi ma fekk ci mbéy damaa sob rek wàcc parce que ñi ñu war a dalal sax ay seen mais nag bu ma leen gisee foofu ma wàcc ñëw ci yéen ba pare di gërëm sëñ bi ñang xam naa bu baax di gërëm képp ku ñuy déglu fi mu ne nii fii ci Soumbédioune moo wax ni Soumbédioune ci la ñu nam def nii da ngeen teg seen bët képp ku fi ne ndegam na ngaa bëgg sa gox bii bëgg itam sa liggéey da nga war a jàppale président Macky Sall parce que la ca def ay naxay bàyyi lu leer laa leen jox c'est-à-dire que fii dèjà xool leen liñ tàmbale fee ci plateau muy ñëw ba nar a wër fii sëg yi nga xam ne man sama maam bi la dëkk Aliou Ndoye bi la dëkk ñu fas yéene te gis ngeen ni géej gi mu ngi jël lépp problème yi ñuy wax souvent ci géej gi mais condition climatique yi am léegi moo yàq léegi xool leen fi mu ne nii Europe ñoo xam ne ñoom daaw ñoo xam loolu léegi 40 degré rek dañu ne chaque jour ñu yeesu ko
ñoom 40 degré rek seen i àll yëpp a ngi lakk lépp a ngi jaxasoo géej gaa ngi jël ay bërëb yu dul jeex fii président tàmbale souvent dégg naa ñoo xam ne dañuy gàtt xam-xam ñu ne yàq xaalis la mooy aar code bi maanaam defaraat ko ba géej gi doon ko mën a nangu est-ce que yàq xaalis la jéem a gañewaat ci géej gi maanaam fii su ko jël lañ koy nam mooy gañewaat tuuti ci géej gi nga xam ne nit ñi danañ mën a aj seen gaal yi tranquillement avec plus d'espace defaraat yi nit ñi gën a xat loolu ci ak CDA bi maanaam ñu lëkkaloo ko tuuti pour que ñëpp xaj yi ñu defaraat yi yéen gis ngeen projet yi du dëgg te loolu du ay liggéey maanaam liggéey bu tàmbalee la nit ñaa ngi ñëw ku dem léegi ci gannaaw sëg yi noonu nga xool promenade lañ bëgg mu jógee plateau dem ba mosquée de la divinité fekk ci géej gi ngay jaar donc lu forcément xam nga da nga nangu place ci géej gi te loolu mooy développement du leneen la ca des rek ay naxe bàyyi la jox leen ma ñëwee danaa bloqué kenn député mënul bloqué loi Sénégal boo xam ne nañ ko wàcc xanaa mu proposé beneen loi ba boobu jàll te dana jafe te loi laa wax waaye nag léegi ay accord gouvernement signé parce que damay dégg ñu koy jaay député ci soobare boppam mënu ko dénoncer kon ki ñëw di leen wax loolu daa bëgg rek toog ci xelu nit ñi leen wax loo xam ne moom di soobare attanu ko mënu ko léegi ñun nag du ñu leen nax parce que ñun fii lañ dëkk lii bu rombee it fii la ñuy doxal parce que fii lañ dëkk mënuñu dem feneen nit nag dégg la nga moom ka nga xam parce que danay am ay jamono yoo xam ne duñ ñàkk nga bëgg a taaj ka nga dégg waaye koo xamul xamoo fu mu bokk xamoo ñi mu àndal xamoo foo koy taajee ci àll kon nag li ñuy def ndànk ñu moytu ñu ngi dem nag ci ay élection ci jàmm ak salaam man nag madame Ndoye yee ma gis fee ci fond bi moom neex na ma